حب شيقي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء. حب شيق تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء. حب شيقي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه من والاه رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ñu ñëwaat suñu sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci xasida bi nga xam ne Baay tagg na ko ba tey ne xalifatullahi ramzul kawni waaye ruuxu jamiil xalqi. gis nga wax na ne xalifatullahi su ngeen xamut Cheikh Tidiane xalifa yàlla la. lan moo tax Cheikh Tidiane nekk xalifa yàlla? parce que dafa doon yonent yàlla Muhammad waarisu Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. yonantu mooy xalifa yàlla ci mbindeef yi. wax naa la ni la mboolem yonantu yi seeni mbóot ñu ngi ko dëxëñ ci juróomi yonantu yi di ulul azmi mina rusul. mooy Nuuhin, mooy Ibrahim, mooy Muusa, mooy Isa, mooy Muhammad. ñi ñuy ulul azmi mina rusul. waaye juróomi yonantu yi yëpp itam ñu ngi dëxëñ seeni mbóot ci yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bàyyi ne mbooleem li nekk ci yonantu yi ñu ngi ko dëxëñ ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dégg nga kon waxtu boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donn nga ko yow donn nga mbooleem asraarul anbiya mbooleem maqaama yonent yi donn nga ko. loolu nag la yàlla may Cheikh Tidiane mu donn maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donn goo xamante ne itam wali yàlla yi yàgg na ci waxtaan waaye wax nañ ne kii koy donn te maqaamam di feeñ ci xarnu saani ashara lay doon te loolu kenn moo ko feeñoo mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. moo tax bàyyi ne xalifatullaahi moom mooy xalifa yàlla bi. dégg nga kan mooy Cheikh Tidiane baa mu ne ramzul kawni mooy junjug àdduna bi feeñ ak àdduna bi yëpp Cheikh Tidiane la radiyallahu anhu. dégg nga mooy ramzul kawni. ramzul kawni bi nag wax naa la sànq ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ana minallaahi man maa jóge ko ci yàlla. waaye wal mu'minuuna minnii ñu gëm yàlla ñëpp ci man lañ jóge ko. ñu gëm yàlla ñëpp kenn xamul nuñ toll. malaaka yi ci lañ bokk, jinne yi ci lañ bokk, nit ñi ci lañ bokk, ak yeneen mbindeef yi yeneen ñoo xamante ne xamoo leen ci lañ bokk, ci mu'minuuna ci lañ bokk. baa mu ne bal xéeféer yi sax ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ci lañ bokk, ci lañ génne. kon dëgg-dëgg yonentu mooy feeñuwaayu dëgg-dëgg mbindeef yi. dégg nga su fekkee ne Cheikh Tidiane doon na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci boobu maqaama kon li Baay wax ci Cheikh Tidiane yi dëgg la. ramzul kawni Cheikh Tidiane moom mooy junj ak àddina bi. dégg nga mooy feeñuwaayu dëgg-dëgg kawnu bi. dégg nga radiyallahu anhu. mu ne su ngeen xamul Cheikh Tidiane bàyyi mu ne ruuxu jamiil xalq moom mooy ruuxu mboolem mbindeef yi. mooy ruuxu mboolem mbindeef yi. mbindeef yi ñëpp dafa am fu ñu jógee ko mooy ci ruuxu bi nga xam ne ci lañ leen bind. ruuxu boobu ñu bind leen dégg nga ruuxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. te ruuxu yonent boobu mooy nafsul kulli. nafsul kulli mbooleem bindee fi ci la ko yàlla bind moom la alquran bi jàngale. boo xamul nafsul kulli alquran bi wax ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahidatin. yéen nit ñi ragal leen seen borom mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan. bakkan boobu la yonentu doon jàngale ci xaqu aadama. kullukum min aadam wa aadam min turaab. yéen ñëpp ci aadama ngeen jóge ko. aadama ci suuf bi la jóge ko ci turaab bi la jóge ko. yaa ngi dégg alayhi salaam. turaab boobu turaabiyatu boobu la Cheikh Tidiane doon naat itam. moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne soo xamul Cheikh Tidiane yi mooy ruuxu jamiil xalqi mooy ruuxu mboolem bindeefi. parce que ruuxu mboolem bindeefi mooy turaabullaahi mooy suuf yàlla bi subhanahu wa taala. dégg nga wax ni kon kooku mooy Mawlana Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane jàngale waat na ko feneen mu ne kullama faadat wa barrazat min zaatil aaliyati talaqataa al-haqiiqatul muhammadiyya. lépp lu bëbbee lépp lu feeñee ci pay yàlla bi subhanahu wa taala xaqiqatu muhammadiyya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki koy dékku mooy ki dajeek moom sallallahu alayhi wa sallam. te loolu même nag xadis yonentu man maay ki jóge ci yàlla subhanahu wa taala loolu la yonentu wax. Cheikh Tidiane mu ne kullama faadat wa barrazat min al haqiqati al muhammadiyyati talaqata dawatul anbiya
lépp lu bëbbee lépp lu génnee ci xadra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yi ñoom ñoo koy dékku loolu itam dëgg la mboolem yonent yi seen mëdët mu ngi jógee ko ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bul fàtte la Cheikh Tidiane waxoon ci xaq yonentu mu ne ruuxahu tamuddu jamiil anbiyaai wal mursalin ruuxam moom yonent bi mooy tëbb mboolem anbiyaa yi ak mursalin yi mu ne waaye wa ruuxi tamuddu jamiil awliyaai wal aqtaab wal aarifin radiyallahu anhu Cheikh Tidiane moomu nag bi mu doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam ci la nekkee ruuxul xalqi lu tax mu nekk ruuxul xalqi parce que dafa doonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga noonu la mel xam nga ndono nu mel mu ngi mel ni meew ak soow gis nga meew ndox la ndox moo xamante ne dafa woyof mënu ko boole cere mënu ko boole lu nekk dégg nga lekk waaye meew soo ko tëjee ci benn barab dina dem ba yàgg mu soppeeku soow yaa ngi dégg léegi boo ñëwee doo dafa fekk meew waaye soow nga fay fekk mooy loo xam ne dafa far soow ak meew bokkut te pourtant meew moo soppeeku soow lépp lu nekkoon ci biir meew mi mu ngi ci soow mi képp ko wax ne du ma lekk meew te su ma dajeeg soow ma naan ko dëgg-dëgg bañoo meew yaa ngi dégg waaye soow mën na indi lu meew indiwul soow mën na indi lu meew indiwul xam nga lu soow indi te meew indiwul ko mooy dax ci kaw soow la nekk te loolu meew amu ko loolu nag la Cheikh Tidiane doon na yonent bi am ngir indi loo xam ne ci biir islam loo xamante ne ñëppay wax ne bidaa la te ñàkkaa xam na yow dax bi meew nekkee meew est-ce que gis nga ci dax bi pourtant dax baa ngi ci biir meew mi waaye il faut mu woy nga door a gis dax bi ci biir meew mi mooy dax bi dafay génn ci kaw soow gars yi tonn ko ñu ne lii mooy diw dax bi te pourtant diw dax bi mu ngi nekkoon ci biir meew mi noonu la tariqa génnee ci biir diine islam yaa ngi dégg ba noppi yow ngay weddi tariqa tijaaniya ngay xas tariqa naan du dëgg bidaa la kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar te dëgg-dëgg yow xamoo yow dax ngay xas yow dax bi ngay xas nag di tagg meew di tagg soow dëgg-dëgg ñàkk xam moo la ko yóbbee waaye benn meew génnee na soow génnee na dax ba terew te itam moom meew la ñetti maqaama génn na ko te maqaama yu benn bu ne bokkul ak sa morom kon nga bàyyi ci xel noonu la Cheikh Tidiane di doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg noonu la yonentu doon na yàlla subhanahu wa taala waaye ba noppi ci biir Cheikh Tidiane itam leneen génnaat ci te mooy li ñu tuddee fayda tijaaniya yaa ngi dégg noonu itam la mel moo tax boo xamul Cheikh Tidiane yi mu ne dégg nga ruuxu jamiil xalq moom mooy ruuxu mbooleem bindee fii dégg nga bàyyi mu ne soo xamul Cheikh Tidiane moom mooy maa ngi gën ci yàlla ne moom mooy bàyyi mbindee fii wax wala aslul lil wujudaati mooy cosaanu mbooleem am gi Cheikh Tidiane yi mooy cosaanu mbooleem am gi boo demee ci beneen bayitam bàyyi dafa waxaat foofu ne xaqiqatu sirrul kawni déedéet ila an raaytu qutbu ahmada mu ne waaye wax xasra wujudul kawni shayyada baaniya bàyyi mu ne damaa deñ di leer lu Cheikh Tidiane may leer lu Cheikh Tidiane mu ne ba ni ma accès ci pay yàlla bi ila an raaytu qutbu ahmada ma gis ko muy sant yàlla radiyallahu anhu mu ne waaye nan laa nun ko gisee mu ne wax xasra wujudul kawni moom moo formé amal addina bi Cheikh Tidiane moo formé amal addina bi su fekkee ne addina bi am la Cheikh Tidiane moo formé am boobu noonu xam nga loolu kon dépassé na nit ki nga xam yow parce que addina bi nekk nag ci zahir Cheikh Tidiane yi doomu Muhammad ak Aïssatou génn juddoogul waaye bàyyi xel Cheikh Tidiane mi juddu ñëw ba ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa adama baynal maa'i wa tiini nekk naa di waliyu ku xam sama wilaya booba aadama mu ngi ci diggante ban ak ndox mu ne laa aadama booba sax aadama am kon yow kii wax ak yow dépassé na yow ci dimension bi nga toll en tant que nit ak moromu nitam waaye mu ngi ci au delà mooy kii nga xamante ne ñi nga xam ne daje woon nañ ak yàlla ba yàlla ne allahu waliyyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nur man yàlla maa méngoog ñi ma gëm ma génne leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer lëndëm googu noonu mun na nekk ci alamul xëy bi ci lu fàttu te kenn xamul te ñun ñëpp nekkoon nañ ci alamul xëy bi yàlla jëlee ñu foofu noonu indi ñu fii ci alamul shuhud
kon ñu bàyyi ci xel kon buñ demee ba ne la Cheikh Tidiane mooy ruuxul xalqi da nga war a xam kan lañ lay waxal mooy ki nga xamante ne moom mooy waliyul awliya mooy wali yi te wali yi yonent bi la wali yi yàlla la subhanahu wa taala parce que moo tuddee boppam waliyu ba noppi indi ci alquran ne man maa méngu ñi ma gëm te mboolem ñi gëm yàlla subhanahu wa taala ay wali yàlla la ba noppi bàyyi mu ne moom mooy aslul wujudaati yoon Cheikh Tidiane mooy cosaan ak am gi li am yëpp Cheikh Tidiane mooy sa cosaan ku am yëpp Cheikh Tidiane mooy sa baay dégg nga loolu ba demee ci beneen bayit baay da ngay fekk baay wax am loolu yonentu nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli moom mooy baayu bàyyi dégg nga moom mooy baayu ni yonentu nekkee baayu comme yonentu nag Cheikh Tidiane moo ko doon Cheikh Tidiane dafa topp yonentu tànkam sama tànk bi yonentu teg Cheikh Tidiane teg dégg nga lu tax parce que tajalla alayhi jaddu waxu baay boobu c'est très important Cheikh Tidiane maamam moo feeñ ci moom moo tax loo gis ci yonentu rek nga gis ko ci Cheikh Tidiane kon suñu demee ba ne Cheikh Tidiane mooy baayu mbindeef yi parce que dafa doon yonent bi parce que yonent bi mooy baayu mbindeef yi ci yonent bi la yàlla bindee lépp lu bind loolu benn jullit du ko wecc su ko defee beneen yonent ci itam ñu continuer waat ci mubarriqul barq insha allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin aqdi muxtaran وسيفي بين أولادي وغروري ورياني فشيخي قدم موالي فتنفى من وراني وألو من وراني